mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bintum Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba ginnaaw ba nga xamante ni liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la soxna maam Issa Mbacke di amal fi nga xamante ne moo di diwaanu Xelkom Ndiaga nga xamante ni mën nañ la siis ba léegi soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café Touba mi ngi jaabante fi nga xamante ni moo di diwaanu Xelkom Ndiaga kon nga xam ne le 6 moo doonoon tool yi nga xamante ni moo di toolu Serigne Moustapha Saliou fee ca Xelkom daare usul maxaam waaye naka noonu la 10 ñu ñëwoon fi nga xamante ni moo di daare daal Tanzil mun ko xëy xel yëpp dem Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Saliou waaye ku ne xam ne nag tey ji nag di la 14 nga xam ne démb lañ ñëw la 13 ñëw fi nga xamante ni moo di Xelkom daare 10 bu ñu ko waxee xel yëpp dem ci li nga xam ne moo di Daaru Salaam ba léegi rek ñu ànd kook soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café mu mel ni liggéey bi daanaka lu si des as néew la mbokki taalibe yi saqatoo nag li nga xamante ne moo di liggéey bi nekk ci waaru nga xam ne ku yeex ku ne rek mën nañ ne doo barkeelu ba léegi rek waa Ahlu Café Touba nekk noonu waaye soppee Serigne Saliou yi ñëpp ñëw nga xamante ni Xelkom moom day bërëb bi nga xamante ni day bërëb bi nga xam ne murid dañ koy namm ndax ku ne xam ne Serigne Saliou ci waxam daan wax naan su ma leeroon na ñëpp ne nañ Xelkom ma bàyyi koo woote ba tax na murid yi saa suñu wootee Xelkom fu ne li di bawoo ngir agsi fi nga xamante ni moo diwaani Xelkom te Xelkom ko xam ko Serigne Saliou nga xamante ni Serigne bi séntu ci ab kom nga xam ne Serigne bi yéene nit ñi ak tawféex ak li nga xamante ni moo di lu baax moo tax Serigne bi di ko woote ba tax na saa suñ ko wootee murid dañ koy waaj day mel ni événement te mën nañ sax événement ndax ñëpp a koy waaj fu ni di bawoo ngir teew barkeel suuf si nga xamante ni tey jii loo ko ayan rek attan na ko waaye nag ba léegi rek mbokki taalibe yi nekk noonu ànd ak soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café bindul Serigne Modou Faty Khary Serigne Massamba mi liggéey bi am solo nga xamante ni tey mën nañ na ku yéex rek ah doo barkeelu nag waaw nga xamante ni moom ñëw gis loo liggéey sax jafe na fu mu toll nii macha allah kon ñu ngi jaajëfal baax soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café la lion du désert de Sarsara jàmbaar yi soxna maam Diarra Bousso nga xamante ni moom liggéey bi mi ngi avancé waaye tam mbokki taalibe yi ñu ngi ci waar wi di jaajëfal baax a baax Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke nga xamante ni jàmbaar la nekkal fi nga xam ne moo di Serigne Saliou waaye nag di ñaanal njabootu Serigne Saliou bi ñëpp rek yàlla suñu borom defal leen tawfeex waaye di ñaanal suñu xalifa général des mourides Serigne Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke yàlla suñu borom gën ko dëpp kattan ba naal yi nga xam ne naal na ko di liggéeyal ko Serigne Touba yàlla suñu borom defal ko ci tawfeex ba mu àggale ko ak sagoom ak mboolem mbokki taalibe bu gesu gis ñu waaye naka noonu di ko ñaanal soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ak mboolem waa fédération Ahlu Café ndax liggéey bi am na solo te ku ne xam na ne mboolem mbokki taalibe yi depuis le 6 ba léegi ñu ngi jaabante Xelkom di ñëw ngeen gis noonu rek waaye ñi nga xam te ne moo di fondation Serigne Saliou yi nga xam te ni ñëpp jublu tey ki nga xamante ni moo di Serigne Saliou nga xamante ni mooy borom jamono borom njàppandal borom ndoka borom Daaru Salaam borom lépp rek nga xamante ni moom tey ñëpp a ngi ñëw gis ngeen camion yi jigéen ñi xale yi ñëpp daw si nañ ngir agsi fi nga xamante ni moo daare 10 Daaru Tanzil kon duñ def leen du bàyyi yéen ak li nga xam ne moo di image bi incha allah su ko defee ngeen seetaan li nga xam ne mooy dem ci écran bi waaye nag naka noonu après ñu tëjal leen vidéo bi di leen jaajëfal di leen wax ne mbokk mi yow mi nga xam te ni yaa si daan boo demee li nga xam te ni moo di vidéo bi ñu ngi lay ñaan nga abonné commentaire j'aime ngir nga gën ñoo doon licence kon mbokk yi duñ bàyyi leen lu ànd ak yéen ba leen li nga xam mooy image yi ginnaaw mbokk taale bañ dóore affaire yi di ñëw ndànk-ndànk di delluwaat ci li nga xamante ni moo di waar wi ngeen gis ni rek ku ne xam na ne dëkk bi poussière na nga xamante ni asthmatique yi ñëw nañ diabétique yi ñëw nañ maanaam ñëpp rek ngir bëgg seen taw de nga xam ne yàlla teg na leen ko parce que ne liggéeyal Serigne Saliou fii ñaan nag yàlla mi nga xamante ni dara tawu ko tey nag li nga xamante ni mooy jaam ñi lépp moom moo ko amal nga xamante ni tey dañuy ñaan mboolem taw de nga xam ne moo leen dal yàlla suñu borom teg ko ba tax na mbokki taalibe yi rek ñu ngi nii ànd ak mbégte waaye ànd ak plaisir ci liggéeyu Serigne Saliou fii ci Xelkom Ndiaga nga xamante ni ñaan saa su ne rek suñu borom dafa ñu tawfeex ñu koy teewee ànd ak Serigne Saliou jëfal ko incha allah. waaye doo yëg lu dul bànneex. wallaay wallaay. doo yëg lu dul bànneex. la ko Cheikh Mouhamadou Fadal doon wax rek Cheikh Mouhamadou Fadal dafa waxoon ne Serigne Saliou Mbacke am kuuf la ñu ne ko Mbacke Bal lan mooy am kuuf mu ne am kuuf mooy koo xamante ne bu ñu tëggee làmb yàlla ba kenn ku ne jikki bàkku moom ci ay yara ki tey gi tam danaan tekk
waaye bu demee ba ub làmb ji jot moom mu ub làmb ji gis nañ ne tey Cheikh Salim Mbacke mu ub làmb ji. wallaay macha allah macha allah. suuf si yi nga xam ne si am na ko. Sénégal ba mu daj tudd bàyyam bu baax ba Cheikh Khadim amoo ko. loolu nag lii lu yàlla jagleel la te Cheikh Salim Mbacke la ko jagleel. waaye tamit li ci ëpp ci ndawi adduna bi yëpp moom lañ maasee bëgg loolu tamit yàlla jagleel na ko. Cheikh Salim Mbacke daal mooy koo xamante si ne waxam jëm waxoon loolee suufeewul daa yëkkati ko ba faaw ndax daa waxoon ne ba mu toogee daa waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la saa baay defañ ca mag ñi donte yooyu ma ko barkeeloo te barkeeloo gis nga da ngay gis koo xam ne sax bu ñëwee xel ko bu ñëwee fekk liggéey bi cate fekk fi lu bari dana tuur ay xewal ngir bëggoon koo fekkee bëggoon cee am lu bare te pas-pas moo koy def ak xol da ngay gis ne ndaw ñi ni Serigne Saliou jege seen xol dafa am loo xam ne du hasard yàlla moo koy rof ci ab jàmm waaye lii wér te wóor daal ndaw ñi ñu bëggee Serigne Saliou kawe na lool. macha allah jërëjëf Baye macha allah gis nañu jàmbaari soxna Maam Issa Mbacke ahlu café Touba yi ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi daara 10 jóge fi nga xam ne moo di ci tool yi ngir dëgg malaat fi nga xam ne moo di ci dal ba nga xam ne liggéey bi tey yéexut di sant na Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ci liggéey bu am solo ba nga xam ne ni moo na santaane waaye mbokku taal bi jóge fu na ngir teew fi nga xam ne ni moo di daara 10 Daaru Salaam jëf